alhamdulillah cheikhana mbokk mi dafay laaj mu ne ki nga xamante ne nii dafa nekk ci biddaa génn ca ba faatu ca mu ne ndax dagan na ñu di ko ñaanal. nee na li tax muy laaj mooy ndax ñaanal koo xam ne dafa faatu ci biddaa day tax ñu jàpp ne nangul nga ko biddaa ja wala boog sax yow mu mujj laa def nitu biddaa ndax loolu daal noonu la demee wala déet. alhamdulillah ñaanal nitug biddaa day waroom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa ci seenu maandute dañ ko jàngat o njàngatin woo xam ne njàngatin wu maandu la moo di biddaa yi ci boppam tolloowuñ way biddaa yi itam tolloowuñ ay dëgëre ci nuñ xuuse ci biir biddaa ak fu mu leen àgg. am na ñoo xam ne biddaa ba ñu yore biddaa amul bu woyof waaye moo gën a woyof biddaa bay génne nit ci lislaam mi ngi ci biddaa waaye mi ngi ci lislaam kon mi ngi am na ñoo xam ne biddaa bi ñu nekk daa mel ne rek dañ caa xuus mu yem ci seeni yeel waaye soriwuñ ca lool nag te it la leen ca tax a xuus am lënt la wala ak réer nag rek wala rafet njort ci borom biddaa mu nekk ci nga ñëw topp ca ànd ci moom. am koo xam ne nag daa xuus ci biir ba ci baatam wala mu yóbbaale sax boppam lépp ne ca biir te it defewu ko ak réer ab xam-xama ca ànd boole koog lor ju bari nag joo xam ne da koy def jëmale ko ci képp koo xam ne nekkul ci biddaa boobee mu nekk. lor yi wax ak lor yi jëf ak lor yi noonoo yu jéggi dayoog fexeel leen nag lépp loo xam ne mën na ko ci ab safaan boo xam ne da koy jëmale ci ki bokkul ak moom ci biir biddaa boobee te nekk ci biir diine lislaam kookee ca loola lay xëy ca lay gont. ku mel noonu loram bari na ci jullit yi. ku mel noonu la waroom xam-xami ahlu sunna daan def suñ déggee ne faatu na ñu bég ca loola. am na ci ñoo xam ne dañ ko ni diw génn na àdduna mu daal di sujjóot. ibnu kasir booy jàng ci al bidaaya wa nihaaya muy nettali ñii faatu léeg-léeg mu agsi cim at wax la ca xew ba noppi ni ci at mii day ci la yàlla noppal bindeefam yi ci diw sàngam bidaakat bu mag ba tooñkat bu mag ba ndax at moomee ca la faatu. imaam ahmad ibnu hanbal laaj nañ ko ndax dana dagan jëmm jooju naan ibnu abi duaat dafa lor lu bare bari ci ahlu sunna ngir biddaa bu mu doon dëgëral ak faatoom ndax sañees na cee bég. al imaam ahmad ibnu hanbal ne ko kan moo dul bég ci ak faatoom ana kan moo dul bég ci faatoom loolu kay mooy laaj bi. kon du caagi ne ci bépp aji biddaa la ñuy bég wala moom la ñuy bañ a ñaanal waaye nag am na foo xam ne bu fa àggee ci lor nag ci diine ji ak lor ci doomu aadama yi waroom xam-xam yi ahlu sunna daanañ bañ a génn di ko jullee bàyyi ko ñeneen ña ndax bëgg a jàjji ña ca des ba ñu mën a gaaw a génn biddaa boobee nga xam ne ca lañ nekkoon. kon daal dañ koo tënk ci lor ju bari yoo xam ne day jóge ci jëmm joojee jëm ci xeetu ahlu sunna wal jamaa su boobaa lañ koy door a jàppe lu mel noonu waaye su dul loola kat dañuy jàpp rek ne ab jullit la bu réer boo xam ne ci ahlul qibla la bokk teewul bu faatoo it nag danañ ko ñaanal. ala kulli xaal ñaan googu yi ñàkk gee def jàjjale ña ca des loolu la ci waroom xam-xam yu mag yooyu jublu waaye du caagi ni ci faatu kat te faatu ci turu lislaam daa wax ashhadu an laa ilaha illallah ak lu loram bari teewul des na ko jullee ku ko bëgg a ñaanal it nag mën nga koo ñaanal maanaam kenn du la ko tere waaye dañuy xam ne daal sopp ñu waroom xam-xam yu mag yi ñuy génn di fés wala ñuy feeñ ci ñaanal kooka mel ne loolee luy encouragé nit ñi da caa nekk ngir ñu mën a tàbbi ci biddaa. naam. barakallahu fiikum cheikhana ci tontu yu am solo yooyu.